par force ci par force ci sëñ Touba yi la bokk. man maa dem ba Mayomba madame le maire jox naa la ambassadeur Gabon biir kër sëñ Bassirou sëñ Abdou Khadir bi ñuy ubbi Massalikul Jinaan. maa dem ba fañ sampoon banti sëñ Touba yi ñeenti bant la def ne jàkka laa koy def tubaab yi ñëw ne ko doo fi def jàkk sempi sànni tubaab yi bind wax ne la lecture des rapports de Moussa Merlin et Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba a été d'avis et l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal. kon bu ñu demee ba gañe guerre bi am Bamba ñëw yor Médina ne damay def kër sëñ Bamba kër gi par force la. beneen bi mooy guerre boo mës a dégg ci àdduna xam nga lu ko waral kii daa bëgg moom moromam kii bañ rek. France bi ko Allemagne bëggee moom dafa lànk Kajoor bëgg moom Bawol lànk nu xeex fi mu ne coow li ci politique bi yépp bii parti daa bëgg yilif bi kii bañ kenn ku bëgg ko la moom amul koo bëggoon a xas ci baas bi ne ko danoo moomoon sa maam waaye ba mu des leen am na koo xamante ne ñëpp bëgg mu moom li kenn rek mës a jóg ñëpp ne ko yaa nuy moom muy bëgg a bañ ñu ne ko di nga nu moom te ku mu gestu ba nangu laa moom nga gëme ko kam moomul Sëriñ Tuubaa rek lay moom nga mujj di moome da lay moom nga mujj ci biir moom ngim la moom ngay moome keroog ba moomee Seex Ibra ku santoon Faal bëgg nga di Seex Ibra mu moom sëñ Daaru Asan Njaay ku santoon Njaay bëgg di sëñ Daaru Asan mu moom sëñ Madiba Silla ku santoon noonu kon suuf si mu moom sax day mujj doon patron yeneen suuf yi àll kër jaam ak gor ceddoog sëriñ buur ak ki dak mbokk ak ki jàmbur ñëpp a jàkk jaaraama ak daam ci xarnu bi luy nit ku ñuul ak ku weex diggante askan wu dul jeex fu ne daam def na ba seex bu mën a yor waa xarnu bi kaaraange yaanu ko amal ma xaama yaanu ko defal kaaraange yaanu ko defal yaa suturaal waa xarnu bi fekkoon nga nuy wan na ko toor takki ndomba takki cuur sampi daara fali buur tasaare daaree xarnu bi ku jooy fi moom mu noppiloo ku xiif fi moom mu reggloo ku mar fi moom mu andiloo mandal na góoru xarnu bi tubaab bi sax dem nañ ba ne Cheikh Ahmad Bamba l'abreuvoir des assoiffés Bamba lii nga defal sëñ Bamba defal nga ko yoonu murid wépp si def laat na ko waxoon bàyyi kii moo ni woon ku liggéeyal murid yi Sëriñ Tuubaa lay fay ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa murid yi fay la def nga ñaar yëpp yàlla na nga yàgg newi yoon ci dara ji sa turandoo Cheikh Ahmad Bamba yaa ma gënal ci maire yëpp ndax yaa tudd Cheikh Ahmad Bamba asalaamaaleykum. di jiital ci nuyoo gi ndaw Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké di Serigne Bassirou Lo imam Serigne bi ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la gërëm di la sant bu baax a baax a baax comme que nag waxtu wi dañoo dab ngeen may ma rek képp ku aju woo ci Serigne Mountakha rek jox naa la suñu nuyoo pour mu gàtt. Cheikh Ahmadou Bamba mu si Abdou Lahad dalal naa ko nuyoo bu baax a baax ndaxte dañoo nekk ay tout tànk daan daw ci gannaaw oto papaam naan ko maam yàlla na nga fi yàgg loolu ba ñuy xale la daan daw ci gannaaw ak sëñ Abdou Khadre boobu ñu ngi yor Mercedes yu vert yi sëñ Cheikhouna Mbacké sama xayitu bopp la loolu lu ñëpp xam la sëñ Mbacké gërëm naa la maa ngi gërëm kilifa diine yi fi nekk yëpp boo tàmbalee doo yëgale di gërëm meeru Ndakaaru Adja Soom Wardini sama yaay la sama jigéen la sama xarit la ku jàpp ci sama liggéey la ndax ñëwam gi duñu ni guléet dañuy teg xeer bi ñoo ne fi def fi dooleem tey yàlla dogal lañu nasoon mu ñëwaat defaat ci dooleem toog kon soxna Soom Wardini yàlla nga teer may gërëm conseil municipal bu Médina bu li antoo ñoo ko yombal jërë ngeen jëf maa ngi gërëm délégué de quartier Médina yi mobilisé kenn desul ñëpp toog di gërëm imaamu Médina yëpp ànd ak imaam Atiix ñoom ñëpp kenn desul ñëpp toog di gërëm notable yi ak bàjjen gox yi kenn desul ñu ngi ñëw ñëpp ngi ñëw toog di gërëm tamit waa Centenaire ak waa Gibraltar ndaxte bi ñu déggee ne kër Serigne Touba la ubbi nañu seen xol yaatal ko lool tey ñaan mu gaaw a yéeg ndax seen kër Serigne Touba
moo gën fu kër Serigne Touba newul fu mu ne moo gën fu mu newul imam Mbengue wax na ko léegi jërëjëf kër Serigne Touba côté quartier bi côté bii dafa amul woon jàkk moom mu yàgg koo jooy ay at ca gannaaw tey mu mel ni ñaanam googu yàlla daf ko jaarale ci Serigne Touba mu egsi Serigne Touba nag Serigne Touba ñëpp la Serigne Touba ñëpp la xaadimu rasul la wax kon ñu aajowoo ci rasul lu ne nag waa këram nga comme que imaam nga te dénn ngaa jàkka ji kon jullit suba géej bi la koy faf jël rek pour ñu comme que taalibe Cheikh la ñu gëm loolu ne Serigne Touba ñëpp la amuñu xaaj ak seen na nekk rek lu jëm ci diine Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg ci wér Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg ci wér Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér te ku ni amin yàlla nga fi yàgg te wér maa ngi gërëm waa Hizbut Tarqiyyah yi di am mbégte seen leen fii tey Serigne Atou yàlla moo def li ko gënal waaye bis bi tey bu fi nekkoon doon nañu neex lool ndaxte yoon bi ñu jaar bi egsi fi ñu yegg dafa bokk ci ñi ñu ko digtal bi ñu ñëwee sëñ Mountakha mënuñu dem leen nee naa sëñ Atou mu yóbbu leen ca moom tere leen tere bu toll ni dayoo la ngeen defal Serigne Touba sëñ Atou lu mu mën ak lu mu mënul moo ko waa Hizbut Tarqiyyah def nañ ko bis boobu kon ñu jàpp ne kër Serigne Touba googu li ci sëñ Mountakha waxoon ne la ñuy def dañu ko àndandoog waa Hizbut Tarqiyyah jël modèle ci ñoom liggéeyal Serigne Touba maa ngi leen di sant sëñ Atou yàlla na ko yàlla teral fa mu ne daayira Abdallah wa Xaadim Rasul jëwriñ maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant taxawaay bi rafet na li nga xam ne nag moom la ñu ànde woon di liggéey ma nekk maire ngeen nekk daayira yaakaar naa ne ci inauguration bi la yem tey ndax bu mbubbu maire bi day summeeku ñu laxasaa yi doon taalibe mën a yor kër Serigne Touba ji kon foofu la maire yemoon la ci des nag ñun ak yéen ci waa kër Serigne Touba lay doon maa ngi lay gërëm bu baax maam Thierno di gërëm daayira murid yi nekk ci Médina ak ci Ndakaaru gépp di gërëm yeneen daayira yëpp yi jokko loolu ak presse bi di leen gërëm sàngoo na jërëjëf maa ne nañ la jox kàddu yaa ak sëñ Modou Mbacké ndax fu muy tawee ak di naaj baax nañu wax ko kilifa yi lu mu metti ak fu mu mettee metti boo gisul kenn di ngeen toogal Serigne Touba moo tax bu ñëpp toogee ñu wax ko ci mbooloo day jaadoo ndax léeg-léeg nga gis baasu ñetti nit ñu naan fii de kenn newu fi waaye di nga leen wañ ci ñetti nit yi kon baax nañu wax ko ci mbooloo mi presse bi jërë ngeen jëf may wax ni bés bi mënoon naa yem tey mais dañu ne suba nañ ko jox daayira jigéen ñi pour waajur yi jël seen doom yi dugal ci daayira yi moo tax ñu jël daayira jigéen ñi suba ñu ñëw jàng ñu jagleel ko suñu maam Jaara Buso pour ku nekk ci ñu sa doom bu jigéen nga xam ni xaj na ci daayira yu mel noonu gannaaw suba nag ñu jagleel ko maam Thierno Birahim Ndamal Daaro di ci ziar Serigne Modou Kara Mbacké di ko ñaanal gudd fan yàlla na ko yàlla guddal fanam muy jàmbaaru islam moom moo ñu boole ak maam Thierno borom Daaro maam Thierno borom Daaro nag nee na incha allah moom bisu maamam jooju midi lay dugg Ndakaaru te bâche bi nañ ko bàyyeel ndax daf fiy toog ba guddi fanaani waat Daaro kon altine incha allah nee nañu monument la ñu teeru jee borom Daaro ànd ak moom ci tànt bi añandoog moom ba guddi ñu dellu wante Daaru Salaam sama xarit sëñ Cheikhouna ak waa Daaru Salaam yëpp Cheikh Anta Samb ak sëñ Modou seen bisa ci topp seen maam bii borom dërëm ak ngërëm bu ko defee ñu wax ñu fan la jaaral ñooñu bés ba ca topp du àllarba ñu jagleel ko Serigne Saliou ñun épogam la ñu tombeel Serigne Saliou liggéey lu bari ci réew mi jàmmi réew mi mu dox ci lu bari mooy tànk yi sëñ Mountakha yore bés boobu nag ñu ciy fàttaliku Serigne Saliou te kat dafa am jàmbaaram ju dëkk woon ak ñun ci Ndakaaru muy Serigne Béthio ñu ni danañ ci ñaanal Serigne Béthio Thioune di ci ñaanal bépp taalibe Serigne Saliou bu alxamee sa nag ñu ni bésu Serigne Fallou Mbacké la te xam ngeen ne juróom-ñaari Serigne Fallou doy na day may bésu Serigne Fallou googu nag dem nañu wax ne ko ay njabootam ba ci sëñ Abdou Karim bés boobu nag bés yëpp 5 heures lay commencé jeex bu ñu reeree ba pare mais bés boobu day fanaan la ñu wax ndaxte guddi àjjuma la tombeel daayira murid ni dañ koy def ay kuréel ñu tëje àjjuma journée maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine kooku ñu naan mbégum jaam yi mooma
kon bés boobu bésu maam lamp la te léppay leer moo tax may ñaan ñëpp bés boobu 5 heures la ñuy tàmbale yëkkati suñuy sikkar jëm fajar bés boobu ñu war a jox caabi yi ak arrêté maire bi kuréelu Abdallah wa Xaadim Rasool wan leen ni ñun taxaw nañu yéen taalibe yi yeggale leen kon loolu moom la ñu fas yéene def. jiital suñu nuyoo rek suñu waajur wi Serigne Cheikh Ahmadou Bamba ma ñëw tudd Xaadim ma nit ñu yebal ma fi ma fekk fi Xaadim ñu yebal ma ci Xaadim xam naa mbiri Serigne bi moom noonu lay demee rek Xaadim fekk ma fi itam kon ñu sant suñu borom ci loolu xam ne jotaay bi suñu borom gërëm na ko rawatina nag kàddu gi nga xam ne moom laa jëkk a dégg te mooy chef de quartier bi wax te foofu la sama kàddu waroon a jëm te mooy ñu xam ne lépp luñ ne sëñ Tuubaa ko moom rek jullit yëpp ko képp koo xam ne amoo yëgoo ci sa bopp yow yaay seet sa bopp waaye xamal ne sëñ Tuubaa lu mu moom jullit yëpp ko bokk moo tax bi nga xamee ne ki jël kàddu wax na ne ah nun de xam nañ ne suñu yëf la suñu xol dafa daal di set ndax li ñu waroon a wax ñoom ñi taxoon ñu war koo wax ak bokki taalibe yi yor barab bi ñoom ñëpp maase nañ yëg ne seen yëf la loolu nag kon lu sant yàlla rek lañ ci def xanaa rek laaj sàngoone mbokki ji fi sama mbokki imaam yi nga xam ne xam nañ ne fanweeri jàkk ak ñett ñoo fi nekk xëy na kon bii mooy doon ak ñeent bi xam naa sëriñ bi ak ñeent itam doy na waar waaw kon muy wane rek ne sant yàlla lañ ciy def ndax kon bokk yi nañ xam ne lislaam amaat na gan kon waaw ay jàkkaar fi newoon waaye bii beneen gan dugg si na boo xam ne mooy numéro mooy ñeentee lay bokk 34 dañu wax dëgg na kon ñu sant ci yàlla bu baax di wax rek ne sëriñ bi moo nu fi yabal waaye ñi ñu fi fekk di sunuy bokk ñu tudd leen mel na ni ku ci nekk rek boo fi toogoon it toogal fi sëñ bi ñun ñi fi toog it nag ñoo ma ànd rek toogal fi sëñ bi loolu itam ñu bokk ko yëpp bu baax a baax xanaa nag di beral cant sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba ci liggéey bu rëy bii yàgg ñu ko àndal ñëpp ndax mooy Serigne Touba nag bu leen fàtte ne Ndakaaru moom bu ko daan tudd am na lu mu koy booleel ndax ba mu fiy jaar na mu mettee woon ak lu mu tisse woon waaye xam ngeen ne sunu borom moom moo mën a fay rek moo tax mu fayee ko Masaalikul Jinaan waaye fii itam mu bokk ci li mu ko fayee mu mel ni ku amoon roq bu xat nga xam ne dañ la ba mu demee ba génn ci roq ba it des ko fat bu demee ba am ba pénc yu yaatu yi am kër yu yaatu yi kon képp koo xam ne bokk nga ñi ko xam ne yéen ñëpp moom lay bàkkoo ndax bàkkoo weesu rek jàkka ne fa daara ne fa loolu mooy bàkku Sëriñ Tuubaa sëñ Murtada daana ma ko wax di baax ne que Sëriñ Tuubaa nag du fu ñuy tëdd ka nelaw rek waaye dañuy seet foofu la nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon ñu di ko fa defee te loolu mooy jàng ak julli kon nag loolu defe naa ne moom laa fi dégg dafa mel li ma doon jàng rek daa ko dégg ci ñu baax ne ci suñu kilifa yi dafa mel ni ku jël kàddu rek loolu nga def kon loolu mooy wane ne bind yooyu mokkal nañ ko li ci des mooy ñu tari ko rek jëfe ko kon yàlla na yàlla gën a dëgëral mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nank liggéey bi te ànd ko ak Sëriñ Bamba yàlla ci yàlla gën a tawfeex gën leen a dëgëral Sëriñ Bamba na sa xel gën a dal ndax ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu nekk faaw nga gis ko waaw faaw nga gis ko kenn du def lu baax ba pare ci amul safaan kon nag ñëpp gis nañ taxawaay bi ñëpp gis nañ jëkk waaw xëy na ni ma ko waxee woon sànq rek sëriñ bi xatoon na ci moom waaye sunu borom yaatal na ko moom mi nga xam ne moom fekk yaa waasi'an wasaatali bi murtaada foofu yaatal yow mi waa yaatal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga yaatal sëriñ bi kon nag lii ci yaatal sëriñ Tuubaa la bokk ñu ngi delluwaat ñuy ñëpp waxtu yi dafa mel ne dafa jege di wax ne rek ni ko sëriñ
Samba Diaw waxee ñun bu ñu teewee fii itam ginnaaw kàddu Serigne Mountakha gi nga xam ne moom mooy kàddu Serigne Mbacke yi jëlee dugg ci biir waaye ñun ñaar itam ñu ñaar kenn lañu kon day mel ni teewal nañ fi ñoom ñëpp teewal fi sëriñ bi nag moom moo ëmbaale Alaaji Mbacke Faye itam ëmbaale na ñun ñëpp itam waaw kon nag Serigne Cheikh Ahmadou Bamba laay ñaan mu def ñaan su ko defee bu julli jotee ñu julli fekk ñaan nañ bu ñu noppee ci seen programme ngeen mën ko àggale sunu may lu dellu ci parax ndax damay delluwaat ci Masaalikul Jinaan. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. gannaaw bu ñu sante yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi tey ñëw ngi fii ci fi nga xam ne mooy Gibraltar ci inauguration bi nga xam ne ñu ngi ko doon def kër Serigne Touba gi nga xam ne mi ngi nekk fii ci Médina mu ànd ak li nga xam ne mooy juma al masjid ñu ko doon ubbi tey ubbi boobu nag tey murid yëpp teew nañ fi ñu am ci mbégte bu baax a baax ci jataay bi muy murid Tijaan Xaadiru Laayeen Ñaseen ñëpp ñëw nañ tey ci bërëb bi nga xam ne moom lañ doon ubbi tey loolu nag dafay wane ne liggéey bi nga xam ne tey Serigne Touba liggéeyaloon na ko suñu borom ba yàlla may ko ndamam liggéey boobu nga xam ne amoon na ci ndam tey moo waral tey ñu bu fi ab juma bi nag li tax ñu bég ci mooy yokkute la ndax wa anal masajida lillah jàkka yëpp yàllaa leen moom juma yëpp yàlla leen moom al masjid moom la arab di wax olof yi naan koo jàkka waaye bépp bërëb bu ñuy jullee rek loolu al masjid la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne képp ku ma tabaxal lu toll ni kaasu printemps ci kaw suuf ma tabaxal la ab dëkk ci aljanna loolu moo waral tey ñu ubbi juma bi mbokk yëpp teew mbokki murit yëpp teew ak mbooleem tarixa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal bis la boo xam ne itam mbégte mi ci yoonu murit gën a am tey mooy fii ñu nekk dafa nekk bërëb boo xam ne yombut nit fi am fi juma ndax secteur bii ñu nekk nii amul juma yàlla dogal ñu ubbi fi juma ju rëy ubbi fi itam kër Sëriñ Tuubaa gu rëy rëy bu yàlla dogalee bisu tey bi jàll ci cérémonie bi juróomi fan yi ci des muy une semaine bis bu nekk dafa am kuñ koy jagleel maam Jaara Buso am na bis maam Ceerno Birahim am na bis maam Cheikh Ibrahima Fall am na bis Serigne Saliou Mbacke am na bis buñ ko jagleel Cheikh Ibrahima Fall am na bis boo xam ne moom lañ ko jagleel bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel Serigne Saliou Mbacke mi ngi tombeek mercredi nekk 5 janvier 2022 bis boobu ñu jagleel Serigne Saliou Mbacke dañ ciy rendre hommage ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Béthio Thioune ku tudd sëñ Saliou Mbacke rek ne sëñ Cheikh Béthio Thioune ndax sëñ Saliou Mbacke dafa wane boppam ci sëñ Cheikh Béthio Thioune sëñ Cheikh Béthio Thioune nekkoon koo xam ne kenn la ci yoonu murit liggéeyal Serigne Touba am ngërëmu sëñ Touba gërëm ko sëñ Saliou Mbacke ne ko li ma def ci yow ci yàlla rek moo ko xam li ma def ci yow Serigne Touba rek moo ko xam ne ko def naa ci yow loo xam ne defuma ko ci kenn barke boobu nga xam ne moo toppoon Serigne Cheikh Béthio Thioune ak li ko Serigne Touba def loolu moo koy topp ba keroog yow mal xiyam loolu moo tax mu topp ak njabootam topp mboolem cantaakoñ yi moo tax àllarba boobu ñi ngi ciy waxtaanee Serigne Saliou Mbacke mooy kan jaar-jaaram waaye nag dafa la ci rendre hommage boobu sëñ Cheikh Béthio Thioune lii rek moo nekkoon woote bi seen mbokk Imam Sall ñëwoon fi ànd ak seen acte tey 44 ak sama mbokki journaliste bi muy Simer Fall ak ki nga xam ne mooy soxna Thiel waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin